ليتك دوما قريب ليتك دوما قريب. Waalaikumsalam. Ayo jadi ngene ñëw. Man dama da bëss ak man wala ñu. Mu ko bari gisuma de. Ene ci am ba. Ay ko koor gi. Ki day tay dama moy non koor gi dama xawa ki mom. Sama sa su ko day naan rek. Japp ni naan rek. Mo tax. Ya nga yow li waxante ni ñu waaw kon tey moom lu seen tànk fi dañuy jëf dara wala ay question ngeen laaj ci kër gi loolu moom baax na ci lool ndaxte jullit moom li ñuy wax diine ji néeg la laaj mooy bunt bi soo bëgg dugg si bunt bi foog nga laaj pour nga mën a xam diine ji bu baax a baax kon bismillah ñuy dama ñàkk xel ko ay 10 heures sama biir bi nekk di kii mu xiif koy bëgg a dee martal taxi est-ce que boobu moo doon man yàlla dina ma alma wala soxna mbaaxe daf yàlla am nag xëdd néewul farata si koor sunna rek dafa ne yónne saa sam dana def leen ko ndaxte sunna bu rafet la ndaxte fii barke am na barke ba si nekk kon néewul forcément da ngaa war a xëdd soo xëdd rek yàlla dara kon yàlla sa koor yàlla da ko nangu kon da ngay continuer sa woor waaye rek soo dajee day am leneen lu si fekk mooy da ngay kafaara moom mooy da ngay woor ñaari weer di tegloo yoo xamante ni doo ci dog benn fan boo ci dog bu ne nag da ngay considérer wala soo mënu loolu nga goreel jaam te jaam am suñu jamono ji soo doon bëgg jaam doo ko am wala nga leer juróom-benn fukki miskin juróom-benn fukki miskin nga leer leen si gone gu toll ni yow loolu dina xaw a diis kon nag soo wooree kafaara gi mooy gën a yomb si yow muy weer ñaari weer yi mooy gën a yomb ci yow leer na. mooy ñuy woor ba timis léegi ñoom duñ julli timis léegi dañuy bàyyi bay julli gée léegi ñoom ñu boole kaal timis gi. waaw maxtaaru timis nag ci borom xam-xam yi nee nañ dafa gàtt maxtaar bi dafa gàtt timis fi muy duggee ak fi muy génnee benn la moo tax su noddee rek dañuy dem taxawal amul yéen a ngi gis heure bu newee si jumaa ji suñu demee bay julli suñu noddee dinañ toog lu mat 15 minutes doog a julli waaye timis nag moom loolu du ko si fekk ndax timis maxtaar bi dafa gàtt suñu noddee rek dañuy li xam julli kon ki nga xam ne dara empêché wu ko amul benn ngànt ne la wut defut dara ndoog jot na te julliwut xaar na day xaar ba géey mu doog a julli kon kooku daa nekk say caaxaan mi ngi mel ni ki nga xam ne moo nekkoon ci naafila ci jumaa ji naafila ba kii ba fajar jot mu wàcc julli fajar dem tëddi kon mu ngi moom wàcc na farata war dem tëddi kon mu ngi fanaan guddi gi mu ngi ko naafila ban salaatu xayru mina nawm mu doog a jël su mu génn si jumaa ji dem tëddi te julli fajar kon kooku moom lu dal ki nga xam ne jullit suba moo koy jullit timis moo koy jël kon timis ak gée nga julli ko ndaxte da ngay doog rek julli kon foofu nag amoo droit bu lépp koor te ki nga xam ne mi ngi wootu julli pertement bu réer ndaxte koor macha allah lu muy am barke julli moo ko barke parce que julli moom la ñuy def chaque jour julli à chaque instant na koy def kon nag koor benn moment la boo xamante ni ci biir at mi boo xamante ni yàlla da ci def xéwal ni ci woor muy ful seen i tiyaaba boo xamante ni bàkkaar moom macha allah dañ koy jël tege ko ne la si soog defut macha allah kon nag mbaa tontu bi leer na. waaw oustaz nii woor bi lido rek boo waxee ne nag lido téléphone garaaw lido naturel bi waaw lido nag lido bu ñu wax naan lido dafa am sàcc ci biir te kuy woor du sàcc ndaxte lido bi nga xam ne yaa ngi lido yaa ngi naan man am naa 6 te fekk ne li nga amoo 6 ba yaa ngi tëb sàcc nga kon loolu sàcc la te woor du sàcc dañ kaa tere ci biir koor gi kon loolu daa bokk ci mufturaatu soom yi nga xam ne yàlla daf ko aaye min tuluu'il fajri ilaa ghuruubi shams yooyu kon dañ koy tere ci biir koor gi dangay gis ñaa damay dàq koor te fekk ne lido ba muy dàq koor am na dañ kaa sib ne na lido baaxul ñi naan lido baax waaye daal kon comme que lu sib moom dafa lu xaraam la gën a jege ko lu dagan kon nag man su ma lay conseillé doo def lido ci biir koor waaw ndaxte lu xas ba sib rek moom wàcc ko ndaxte diine dafa xaw a fiir lépp lu ñu aaye rek fekkee bëgg nga nekk si bu ko def macha allah mbaa leer na. am ñoo xam ne yow soxna kii moom sa kàddu daa suufee tey di wala koor gën a jàpp
am na ñoo xam ne bu ñu fekkee imam bi commencé julli léegi ñoom ñu war a naafila léegi ñoom dañuy ñëw ñoom ñu julli seen julli bopp. seen julli bopp. waaw ñu topp imam bi. waaw dafa fekk ne lu tax su ñu defee loolu bu ñu defee loolu dafa fekk ne julli gee moo gën julli naafila. non déedéet du naafila de dafa fekk ñoom dañuy julli gee. dañuy julli gee ba pare. dañuy julli gee léegi moom mu ñëw fekk imam bi mu ngi julli gee léegi dafa war a ànd ak imam bi léegi moom day julli boppam. dafa ñëw di julli gee. waaw. fekk imam mi ngi julli gee. waaw. moom mu ñëw ber julli boppam. waaw. salaatu jamaa de moom moo gën. kooku def loolu nag tey jii su ñëwoon ànd ak imam dina am 27 daraja que mooy daraja mi am benn fukki daraja wala benn daraja boobu mi am dina am kon 27 kon loolu moo gën dem julli jee si jumaa ja julli mbooloo fekk imam ba di julli nga ñëw ber sa julli bopp loolu nag ku texee di dëgg moo koy def ndaxte doo fekk yow du ma ñëw fekk fii kat ñu ne 10 000 ak lii te ma ñëw jël julli si 1000 francs du ma ko def kon su heure bu nee fekk imam di julli nan ànd ak imam même su ko fekkee sujjóot bu mujjee ba nan ànd ak moom sujjóot bu mujjee suñu paree jóg indi suñu ñeenti raakal suñu paree indi suñu ñeenti raakal suñu ñaar raakal julli loolu la ñuy wax ci texte yi. waaw imam yi woor ba pare te naan dama julli koor kee ma jàpp tuuti 2 heures du matin. su di woor ba pare te doo julli mooy loolu la wax rek julli moom mooy prioritaire julli moom moo nekk li nga xam te ni moom bu ñu waxee kii ñaari bu ñu waxee ponk lislaam yi bu ñu waxee wéetal yàlla ne yàlla moom kenn la wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli lañ ci teg kon nag julli mooy jël 3e position kon soomu Ramadan jullee ko njëkk kon da ngay julli pare man damaa gis sax dégg naa ñi gën a naan ay man de moom damay ndogu tëdd yeewu ndogu boobu moom ku koy def ku ne yaa ngi ci erreur parce que ñaan nelaw ngànt la waaye tamit nelaw yu bëri baaxul ci nit nelaw bu fàtte jaamu yàlla loolu tamit doy na waar ñu bàyyi ci xel te ñuy jéem a jaamu yàlla te xam ne moom kese moom mooy buur bi nga xam ne ku ko jaamoo fay ko te ku bëgg texe ku ne soo ko jaamoo incha allah rabbi di nga am aljanna loolu mooy sa tontu yow. waaw baax na oustaz leer na kon waaw kon baax na kon ba suba incha allah. waaw su ñu jël dars baax na da nga jàng sa alxuraan. baax na incha allah.